الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. دي جل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوغي نوكل القرآن الكريم. نوغي نوكل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوغي نوكل سرم مبوم الإسلام يباح ينا خمني. سن سوسي لون سن جاخل لون ورطي تيري يالا بنيومن ديكا جان ديرو قدي أكبتشكي نانجي نوكل سنو واجر يوتر دينا خمني تاي نوني اندي لون نور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم yalla yalla don leeru cheikh charno malik kan mo joge won fouta tiankon direy ne won don bindisi kamilu alquran yalla namu li amrin yuriduhu allah liko do to delu fouta tiankon direy fi nga na dess ndax amna ko wal juddu pour wessare bi le mission bu reuy ala wa huwa ash-shaykh ali muhsin rahimahu allah ko moy sunu mam ju tedd ja Cheikh Haji Mohsin li turondo borom bes bi tay nga xamé ni daal ñew ci mom légui jaar ci domam yu teddiya ni te nek tay ci l'akhirah sunu bay mu tedd ba Haji Serigne Malik Mohsin yalla yalla tol li leeram ba mu tedd tay ma ngay bekk and ak rakam yu teddiya Cheikh Ahmed Taqullah Cheikh Ahmed Bamba ak magam ju tele des sunu badja ju tele des cheikh alhadja fadimatu muhsin di taw serigne muhsin ak salimata ak umul khair ak ruqiyata di wati tay di ñaanal sangu yu tedd yi fi des ni ka mansour maydan waxe naan le gardien de la constitution ala huwa cheikh hadj zain alabidin alkhalifatu alazam walimam alabhar di khalifa seigne mohsin sunu waji ñu teddi sa soob rakam cheikh hadj abdul wahab jeexal seen dund yëpp yëpp ci jàngale ak yare ci yar bi yàlla bëgg ñu yoroo wàcc ci seen taaw bi nga xam ni moo xajjal magam moo yaatal magam moo uuf magam ak i rakam te nekk fi te nekk fi muy cheikh charno malik muhsin yalla nu ko yàlla fayal moom tam kon yéen tey sunu bàyyu teddi le tey bésu feet la ci yéen tey bésu witt la tey bésu góob la ci yéen tey waaye bala may sore ci yéen seen ay jigéen yi nga xam ne ñooy ndeyu daara yi tey ci ñoom la nuy banam ci ko dund sunu waajur yu teddi ya tey ki fi mag mi ngi nii di soxna ramlatu muhsin bàyyam bëggoon ko lool mu jeexal dundam lépp ci alquran ak magam rakkam soxna mariam soxna yuhanit mënu leen ñàkk sargal ci bés bi tey sargal sunu yaay alhaaja nafisatu ndiaay zain alabidin mu jëmmal fi tey magam yu tedd ya ca kër ga di soxna amina yàlla leen yàlla feer kon nag ku wal mburu tudd dëkk ki waral li xew yëpp tey mooy sunu mag ju tedd ji di sunu kilifa di sunu sëriñ alhaaji muhsin malik diop wallaay sunu nopp moo xonk waaye dunu liir ñu bare mag nan ma tey ci âge mën nanu taxaw pour def témoignage pour séede waaye du ma gëm ni am na ku ma ci gën man jekk fi tey ndax lan dama xawoon tafoog mag ñi nag muy bàyyam bu tedd ba di soppem ba Haji Serigne Malick Mohsin Diop wax na ma ci moom loo xam ne moom mënu ko waxal boppam tey ñaar ñii toog di Haji Zainul Abidine ak Abdul Wahab ñoo koy yar toqi ka def ko ni mu mel tey kon nag man mi nekkoon très union amul kenn tey ku mën taxaw fii laa wax
di wax lenn loo xamee ni dëng na ci ëpp xam. Yow Cheikh Hadji Mohsin, sa bàyyi ak sa wàddu ya ca laaxira ñoo ngaa bég fa lu tëdd, ndax yow de liggéeyu nam ñi nga. Sa bàyyi Hadji Malick ak sa mam Serigne Mohsin dala yàlla faye. Keroog ba su tabaski ba Serigne Mohsin amee juróom-benn at dëkk ci kër gi jàkkaarloog Ahmed Fall, muy xeex ak moroomu taalibe mu doon wax mam Yassine Ndiaye Menk soxna yu xaalidu ba wax Serigne bi ni ko bés nekkatee na dëkk ci yow. Bés bu metti la woon bi ñu tëyee Serigne Mohsin à bas âge 6 ans muy jooy di teqali ko ndayam ak bàyyam, wallahi bés yii ak yekka wees ak yii ñëw far na ronoon yooyu. Sa bàyyi yow Serigne Mohsin teel na am ci yow yaakaar topp, teel na am ci yow yaakaar topp. Dinaay faral wax ni mag ñi fi jot a jaar ñu leen ñu tudd di leen di naw, léeg-léeg nga dégg ñu tudd benn xale dynamique ni kii point senghor la woon wala ufet boigné wala nangam. Wax naa ko ci wax bu biir bu wér te bu at gi tuutee it yow yaa ngi bokk ci point ñoom Sëñ Hadi Touré, di point ñoom Sëñ Hadj Mamoun Ndiaye, Sëñ Abbas Sall. Fekk naa Sëñ Abbas Sall rahimahullah yàlla yàlla doon leeral dafa ñàkkoon ci moom soro, ñàkkoon ci moom ngir bëgg ngir alquran ke di bu sax gis muy jooy naan sama baba may ma sa doom bi mu nekk sama doom Serigne Mohsin. Kon nag moom jëmante naa ku nekk ngir yaakaar yoo xamee ni macha allahu taala am nañ ko ci moom. Daala jii tey am na mi fol 50 ans Serigne Malick mi ko sos 1967 macha allahu taala di ko gërëme soxnaam Hadji Aminatou Diagne suñu yaay mi ko waxoon ni ko Malick yow da yaa waxoon kër boo jëkk am daa fa defal yàlla daara mooy néeg bu ndaw bi tey ñu kaa wax néegu Aliou. Moom la njëkk ubbi 1967 jël Ahmed Taqiyullah bàyyam ba ni ko dàqi kaayu nga dem ubbi di daara ja ak doom ak xaritam ba mbay Alhaji May Camara ñoo ngaa sàlloo ci bés bi. Waxoon na Malick Mohsin ni ko Alhaji ubbil fii daara, mu ni ko nu may def sama mbokk daara nangam, mu ni ko lépp xañ na fi. Kon moom tam tey ñi génn woon seen lami ba Malick Mohsin ubbi daara ji ci la bokk. Ahmed Taqiyullah nekk fi ñaari at ba dem tey il faut ñu sargalaat jàmbaar bi mag jee Alhaji Qasim Seen dañ na ko yàlla fay. booba Serigne Mohsin mi ngi am 14 ans te ku ne xam ne ndar xam sundoo ni muy quartier bi gën a doy waar sundoo ne loolu nga xam ni trois bi am na ci 350 ans ñetti téeméer ak daanaka ak juróom fukk seen ay doom amee jeexitalu trois bi rayon toog ci daal ak suuf. Serigne Mohsin ñu indi ko fi tàqi toog fi ñaari at ba 70 mu dem suma bàyyi jaaxal ni waa man kon damay def daal di xaar dama ko tëj Qasim Seen ni ko déedéet mara bu ko tëj bàyyil man bu ma xëyee 10 heures ma dem toog ci wetu Serigne Mohsin ñu jox ko ay taalibe yu ko mag je me rappelle ñun Sidy Ndiaye jox ko ñu tolloog moom jox ko ñu ko mag li ci gën a doy waar gën ci complexe muy jigéen nekk ci diggu ndaw ndawal sa diggu ndaw nekk xaleel lu mu bon bon temps boobu am nga ñetti anango wala ñetti moom sa réew yooyu sol am tuuti wecc wallahi barke alquran. waaye nag teel sàmm teel ñëw wax ñooñu ay moromam la nu dan ko wut gauche droite ca kaw ca suuf ca fii ca fa waaye wallahi yàlla dimbali na ko mu teel mucc teel sàmm teel ñëw. moo tax lu mu am ci alquran mën na am lu ko ëpp teel it teel gedd askan sama maam mooy Mohsin comme li xew tey sama maam nag mooy Cheikh Malick sama bàyyi mooy Malick Mohsin moom ku teel gedd askan la ku teel gëm boppam la teel it gedd politique bu tendre la main maanaam tëye sa loxo di taxawaalu doo may ordonnance doo may lii doo may laa tabaraka allahu taala teel na def loolu commerce
di jangalé waye ubbi ay boutique bu alarba al khamis mu dem ci tengi den am capital à l'époque 500 000 1 million waye ñu ngi sangara suñu jamba bi tedd dess mu ngi jaju bax def haj men haj abdou machid dess mo jëk def ci daara ji tan ñu tan ba liggé ko mo jëk def à l'époque 18 million amul lu mu ko jaral amul lu ko seen wax ci jaral am ñu ñi ñep ku nekk ba nga waré taxaw dafa taxaw sé di nga dox ay som muy def ay commerce di baylu ay tiep ci balé bi pour rek moom bi mu xamé sa affaire gouvernement ak dama am parti bu ndal sa xafla yi conférence sa mbaw dama wo mu dimmel sama nga and ak mom mom ngeen baamu baat da jang nga waxo mom ko fa rek and la mom waaw ya ba waxon sama fiya ba daw ni mom papam sama dox bi la ko tuddé won wala mu fuma ka fay waye mo tax sama ba wallahi mom and la ak sama boko dimmel lu baax tax mom ko fa rek waaw ñu and dem tuk genn ma sha Allah affaire yi réglé wu mais kenn lool tebeuské ndaw tel beju di jang ci fajar yalla may ko lam moy ma am parce que borogé la yalla lepp ragal la ala yi ragal ko gor ñi ragal ko mag ragal ko ndaw ragal lool la yalla def man rek wala musta ndax dina dina la wax nan la yow do affaireu mag yow mais yow lu xaw ma ngay nga 6 ans mais yow ñoo bokku génération dem fekk nak ñoo bokkon ben nek waaw ah j'en passe wala may sore ma ngay nuyu monsieur le président de la république Alhadi Macky Sall di jaare nuyo ci monsieur le préfet Ali Sam di ko jaarale ci sunu rak monsieur le maire Ahmed Bamba Dieye di ñaanal président de la république yalla defal kandam ci réew mi monsieur le président de la république tay bi nga falo ñaari at la man mi ci ñu la gërëm nak la sant monsieur le président ñu jox rek ak mu ndawal président de la république ma la ko wax fi ci touru famille bi ci palais ma ngi and ak alhadi mohsid ak devant le maire monsieur bamba dieye mi ngi tok ben la suñu soxla la mu faju mu ni fan ngeen bëgg mu ni ko gëna baax ñu ni amé ni mu ni bismillah joxe ay passeport joxe la ca war yépp def ci ay recommandations mu dem fati di ma sha allah taala mi ngi ni loolu ci nguuru président Macky Sall lan ka fi ci fo ñu sal yélo waaye nit waxoon naa ko yow président ñu ngi xaar ci yow nga nekk Omar ibn al-Khattab wala Omar ibn Abdul Aziz bu sa nguur gi nga réparé ci injustice ndax ñun famille que sañ wax ci naan na kaasu injustice dund na nga kenn mosuma boole ci dara kenn mosuma jox dara mais tey tey gii na coobal daara xew coobal daara ku nekk naan daara moderne daara ceci enfant de la rue délinquance juvénile kada ba kada mais ñun de fa noo yóoxoo di fa coowe ñun résultat ak bilan mooy nekk suñu avocat foofu mais xoola taax mii nekk ci daara ma